rajim. Macky Sall sàcc la lu nekk lay sàcc nag day sàcc suffrage di sàcc ay maire di sàcc ay jaam di sàcc ñu gorawul di complot di sàcc liste waaye sàcc bi tey dafa am day sàcc receleur bi tey mooy le conseil constitutionnel tëdd na le conseil constitutionnel xam na li Macky bëgg waxoon nañu ko itam waaye dañu jàppoon ni gor am na ba léegi ci réew mi biñ ñu ne ministre am bi nga xam ni moo ko yelif te du mës a jël ministre bu neutre biñ ñu ko waxee dañu yaakaaroon ni 7 sages yi président bi war a pare au mois d'août dina am lu muy rus wala mu am lu muy jomb ànd boobu ñëw defoon na ay sondage ci Yewwi parce que yéen askan wi yéen a ànd ak Yewwi waru leen Yewwi du leen war waru leen Yewwi du leen war élection locale yi ngeen war Macky Sall ni ko yéen Yewwi ngeen àndal waaye dafa am lu ngeen ñu santoon da ngeen ñu war ànd leen su jëlee 112 députés def ko ci département yi bu ngeen àndee gañe ko ñu jël 2e muy Yewwi ak 3e muy Wallu ñu ànd loolu cocktail de tonnerre la bombe la loolu moo ko tiital ba mu ko tiitalee xam nañ ay pexeem ndax nekkoon na ñoo moom bu erreur amul woon it dina lijjanti erreur ba dugal ko ci liste yi bu erreur amul woon it mu ni Moussorou Aïda Mbodj gi moo ma dérangé yàq na liste yi damay yàq liste yi parce que njublang la càcc gi muy sàcc il faut mu am ñu ko ciy dimbale conseil constitutionnel boobu nag tey moo ñu bett moo daanu ndax dafa taafentoo li ñu tuddee dernier recours am boobu la sàngoo waaye dafa am lu ñu wax fii mooy yéen peuple bi yéen ñii yéenay le dernier recours yéenay d'accord ndax Yewwi day bokk wala ndax Yewwi du bokk Yewwi nag dafa war a bokk jëmm yi amul solo majorité bi moo am solo assemblée ñun dañu nekk ay député ñun ñii ñëpp ay député lañu waaye député assemblée boo xam ne amuloo majorité jariñul dara majorité bi mooy doxal majorité bi moo mën a seet nan lañ leen di faje pour seet xaalis bi ñuy dugal ci paj mi lan lay jariñ majorité bi man moo mën a seet nan la école yi di doxe majorité bi man moo mën a orienter budget bi pour que budget bi duñ ci def loo xam ne corruption lay jariñ mais dinañ leen ci dimbale ba yëf yi dootul cher war nañoo subventionné denrée yi ba denrée yi wàññeeku ba pare nag waxu leen li muy def dafa soxla majorité assemblée waxul ñu 3e mandat de mais moom nee na dafa bëgg ba limitation de mandat dootul am dafa bëgg ba mu nekk fii giiru dundam dafa bëgg nekk un roi dafa bëgg def Sénégal royaume dafa bëgg di yëlif am ay nag yu koy topp xaw ma di ngeen ko nangu wala du ngeen ko nangu waaye ñun fii ci Yewwi yéen waa askan wi lu ngeen ñu may sunu fit duñu ko xañ yéen askan wi lu ngeen décidé ni moom la waa Yewwi di def loolu la waa Yewwi di def Yewwi askan wi lay déglu Yewwi askan wi lay dund Yewwi askan wi la àndal duñu tàggoog yéen bu ñu demee assemblée am cette majorité boobu moom mooy doxal li ñu bëgg mais Macky Sall du doxal li ngeen bëgg ndax nekkaluñ fa askan wi moom nekkalu fa askan wi ay député seen bopp lañ fa nekkal ak Macky Sall te contrôle bi nga xam ne war nañ ko def ci budget bi defuñu ko yokku na keroog ba nga xamee ni ca la wax ni daf dañuy toog fajar gi mu waxeen dañuy toog ci la yokk essence bi fii mu nekk mu ngi subventionné waaye bu toogaatee wala élection yi passé dina yokk gasoil bi te gasoil bi bu ko yokkee au général lay doon yëf yi yokk ba kenn dootu ko mën a jël te ñun xamuñu sàcc xamuñu randal yëfu jàmbur ba doole yi ñooy torox wasalaam